Mbadiar TV Mbadiar TV seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala ziar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ca kaw ca kanam abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal kaw ca kanam. sama sëñ Darou Assane bu mag bii nga xam ne moo nekk fii ci Darou Salaam Jàmbur te sëñ Mamour nekk ci bopp ba ak mboolem ñi mu àndal liggéey bi bu ñu jëlee sëñ Jiili ak Baye Tafa Ndiaye yëpp waaye daayira bu mag bi nga xam ne moo nekk te soxla ko ci daayira bii ci Darou Ndiaye bii nekk fee ca Touba te Baye Cheikh bi nekk ci seen kanam. ànd ko wosey bi ak soxna yi ànd ko liggéey bi ak maam góor gi su jëmbee jëwrin bu tuddee jëwrin yooyu rek day daal di yóbbaale waa Touba gépp waaye daayira mag bi nga xam ne moo lëkkale mboolem daayira yi muy daayira Ahibaa'i Cheikh Alassane bu mag bi te sëriñ bi joxoon ndigal ñu dikk taxaw liggéey bi ñu taxaw ko taxawaay war a rafet sëriñ maam góor nee na mi ngi leen di sant di leen gërëm ak mboolem daayira yi ne ci biir liggéey bi am na tubaarkalla macha allah ni ñu ko soññee woon waaye Serigne Mame Goor nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di leen ñaanal lii nga xam ne dañ koo tàmbali te mag ñi téye woon toog yi ñu téye ko ba bañ a réer ndax samp mag ñi la ñu samp ko dëgër te dara yàqu ci kon ñi nga xam ne nii ay ndaw la te toll fi te dana fi jógee ñeneen nekk fi wala nga xasee fi toll nañ ko dox ba mu mag te bañ cee fo te bañ cee yéex. ndax ëllëg si biir dana fi jógee rek suñu doom dañ fi nekk ak suñu sër te mag ñi moom macha allah fi ñu jaaroon jaar daw yàgg te dara ñëwul ci daa gën a dëgër sëñ Mame Goor ne mbooleem day rek fi ñëw lu mel ne day Fersa Koki ak tund wi ndax ñoom dañoo bokk liggéey bi ñu ngi leen di sant di leen gërëm ak mboolem kilifa diine yi fi teew yëpp xam naa kilifa diine yi fi teew sëriñ bi joxe na bu nga xam ne moo leen di jàllale ak ñi liñ fi jàng ci alxuraan ak xasida yëpp ak mboolem kilifa yi xam ne ñooy kilifa yi góor gi teew gi yëpp kooku dana leen sant gërëm leen waaye kàddu yi jël daal bu néew ko bari ci kàddu sëñ Mame Goor bi nga xam ne moo jiite fii ci Darou Ndiaye jàmm rek li ko war nee na mi ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm mi ngi leen di ñaanal liggéey bi niñ ko fooge woon kawe na suñu jot liñ ci def kawe na suñu jot bi kon ñu ngi leen sant di leen gërëm xam naa comme dafa xaw a naaj te dañoo xaw a sonn dañuy daal di jox kàddu gi rek sëñ Ousmane Ndiaye comme toll la ñëw bu ko defee balaa sëriñ bi joxe kàddoom. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ci jëlee bëgg taalibe yi ñu ngi leen di nuyu ci nuyoo bi gën a tëdd bi asalaamaaleykum wa rahmatullah waaye jiital ci nuyoo bi Serigne Mame Cheikh Ndiaye mi ci ëpp dëkk bi di yëkkati nag kàddu ci daayira ndaw li ci ndigalal Serigne Ousmane Ndiaye suñu président nga xam ne mi ngi sant ñëpp di leen gërëm te di soññiwaat ñëpp tamit. mu Moukhaddamatoul Khidma muy ndawi Serigne Darou Assane Ndiaye waaye bu ñu waxee ne daayira Sopp Daaru rek bàyyiwul kenn ñëpp a ngi ci biir waaye liggéey ñi dafa wóote ci biir kenn ku nekk fa nga taxawee gis na ko ñi nekk ci waañ bi ñi nekk ci base bi ñi nekk ci biir jumaa ji ñëpp rek ñi ngi leen di sant di leen gërëm te Serigne Ousmane Ndiaye nee na mi ngi leen di soññiwaat di leen daajiwaat saa su ne ngeen xam ne liggéey bi nekkul liggéey bi kenn ku dul suñu liggéey ñun ñii képp ku ci ñëw ñun lay jàppale ginnaaw ñu leen di jàppale nag saa su ne dañuy nekk ci kanam loolu dañu koy def waaye nag soññee du ñàkk ci mbooloo bi nga xam ne Serigne Ousmane Diarra xam na xamal na leen ne daal yéen ñëpp sant na leen gërëm na leen waaye ñu ngi leen di soññiwaat nag maa ngi leen soññee na ko tey kon na ko ñëpp bàyyi xel Moukhaddamatoul Khidma ñi nekk ci sécurité bi ñi nekk ci biir jumaa ji ñëpp ñett ko ànd ak ngërëm pour leen jagleel boo xam ne si xam nañ fi bi tàmbali mais comme ni ko bi am loolu lañ leen di seedeel mbooleem képp ku nekkoon ci waañ ku nekkoon ci biir base bi ku nekkoon ci kaba ji bàyyiwul kenn daayiratu Ahibaa'i Cheikh Alassane sëñ Ousmane Ndiaye nee na amee na leen cant ñoom it boo xam ne xamul fu muy yem
dina xamante daal am nañ kontaan bu baax a baax Serigne Mame Cheikh Ndiaye ñi ngi lay sant bu baax yow it di la gërëm te di leen ñaanal suñu borom yàggal fi lool te wér ndax wax dëgg yàlla kilifa bu neex a àndal la ndax bëggul kenn am lu ko naqari bëggul kenn am lu jooy li saa su xëy rek dañuy nekk ci di neex taalibe di leen bëgg di leen teg ci yoon wax dëgg yàlla kuy tege ci yoon aw taalibe la yàlla ko suñu borom yàggal bari ci alxuraan ñi ngi jégalu bu baax a baax kàddu yi nag ñi wax ne lépp lu ci dëng nag ngeen jégal ñu ko daa xam ne léegi kàddu gi bu la beesee moom doo mën a jubal ñi ngi jégalu bu baax di leen sant bu baax di leen gërëm jërëjëf rahmatullahi taala wa barakatuhu maa ngi leen di nuyu ci kàddu sëriñ bi sëriñ bi ne mi ngi leen di nuyu mi ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm sëriñ bi nee na gendarme yi nga xam ne ñoo fi taxawoon liggéey bi nga xam ne ñoom féetewoon nañ ko ak waa sapeur pompier ak waa service d'hygiène sëriñ bi nee na la engagement yi jëloon yëpp matal nañ ko kon nag nee na mi ngi leen di sant te mi ngi leen di ñaanal di leen wax ne kenn ku ci nekk li ngay seenu ci yokkute yàlla na la ko suñu borom defal ne mi ngi sant sous-préfet di sant gouverneur di sant préfet ba ca président de la république di wax ne li ñu jëloon engagement pour def ko ci màggal bi wax dëgg yàlla def nañ ci seen kéemtalaayal kàttan nee na mi ngi sant monsieur le maire ndax monsieur le maire it taxaw na ci taxawaay ba mu ci war a taxaw kon nag nee na mi ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm xam naa dafa xaw a naaj waaye ni mu ko waxee woon ci cantaane ni mu ko waxee woon ci ngërëm gën naa gudd loolu waaye nee na daal mi ngi sant ñi fi teew ñëpp ñuy wàllu autorité di sant itam kilifa yi nga xam ne teew nañ fi yëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala. jërëjëf Serigne Saliou Baye moo ñu dewal fii ci état bi lépp loo xam ne moom lañ fi lijjanti moo fi dawal Serigne bi Mbaye ba ñëw di ñu jottali kàddu yi di yóbbu di indi ñu ngi koy sant baax di ko gërëm. bi mi nga xam ne moo yor rajo yi bi mu jotee ndigalal sant bu baax borom rajo yi bi mu jotee ndigal li nga xam ne si ne dafa dañoo suba Daaru Njaay dañoo soxla rajo moom dafa joxe boppam ne man ci dëkk bi laa bokk daal di joxe boppam daal di koy def ci xewal lool yow it ñi nga xam ne moom la président bi yónni woon ñu jokkoo ak moom mais nee na mi ngi lay sant mi ngi lay gërëm mooy Serigne Mbacke bi doon jël kàddu nee na mi ngi lay sant mi ngi lay gërëm ndax taxawaay bi nga ci war a taxaw yëpp taxaw nga ci ndax mbooleem ñi fi jël rajo xam ne niñ daan jëlee rajo te loolu lépp da nga ko def ngir yàlla ak dëkk ci dëkk bi moo tax tegoo leen ca dara lépp loo xam ne lu ay fare daal tegoo leen ko ca nee na ñi ngi lay sant baax di lay gërëm di lay ñaanal ñi waa dëkk bi ñi ngi lay ñaanal baax a baax ci barke sëñ Darou Assane mi sañ ci dëkk bii lépp loo xam ne si ne bëgg nga ko ci liggéey yàlla suñu borom barkeel la ko ndax dëkk bi lu ne la soxla rajo yi nga gis nii ñooy di ko fi rajo yi taxul ma am doole lool mooy wàllu li war a joxe ci wàllu son yàlla suñu borom dimbali ba boo liggéey boo dikkee fépp fu ñuy wax ci biir jotaay bi di wala jumaa ji ku nekk itam dégg day mel ne ñuy wax ci dégg la nekk waaw loolu ñu ngi dafay ñaanal baax sañ bàyyi ko ñaanal ndawi dëkk bi nag niñ ko waxee woon rek kooku da cee feeñ ci borom rajo yi waaye am na ñeneen mbëri yu nekk ci dëkk bi yi feeñ dañ ci tudd kenn rek xam naa ne du ko jar sax waaye danañ ko tudd dañ koy sant di ko gërëm di ko ñaanal suñu borom defal ko dimbal xéwal defal ko wér bi suñu Ousmane kii mii danañ ko tudd baax a baax ndax dañ daan jële fii ay oto di jëli ay base di jëli ay yeneen bagage bu ñu demee ba guddi lu manqué mooy ñi luwee ñu oto di ko jëli dana otaam bii la yor ba tàmbalee ba dëgg otaam bii la yor lépp loo xam ne day di soxla na ko wala mu manqué dañ bi du xaar kenn di jël safoor du ci def kenn day daal di bàyyi lam doon def lépp dagg di dem di jël ci bu dellusiwaat kon ñi ko ñaar baax sa oto bi yàlla na barkeel yàlla na bari ndax dëkk bi doyoo ko dara doyoo ci kenn benn taali bu ci nekk daa war a yor oto boo xam ne bu sëñ bi dee aju mu waru sëñ Ousmane ñi ngi lay ñaan yàlla barkeel la yàlla suñu borom defal la gu ak wér loolu dañ mënuñu ko bañ a jàllale ndax ku def lu baax dañ koy wax ku santul doomu aadama doo sant yàlla ndax suñu doomu aadama suñu borom di sant joxe lépp ci loxo doomu aadama koy jaarale bañ mënuñu laa bañ a sant ñi ngi lay sant la ñaaral ak keneen ku mel ne yow bu dañu caa tudd rek ndax da nga caa joxe sa parti te da nga ci soññiwaale keneen moo tax ñu tudd lu jël waaye ñeneen ñi mel ne yow di dox ci suuf seen képp kàttan seen doole seen wërsëg salaamaaleykum wa rahmatulah kon
ci góor gi bii mun la bañ a jëli kàddu mën naa bañ a gudd nag bu ko defee jox sëñ maam Cheikh Sylla bu jàllale kàddu sëriñ bi kilifa gi toog si daal. ci jëwriñ ju mag ji mu di Baye Cheikh Bey ak ñi nga xam ne président yi nga xam ne ñoo ci topp mu di Mame Gor Bey ak jëwriñ yi nga xam ne ñoo ci topp Cheikh Ousmane ak yeneen jëwriñ yi yëpp ak Baye Cheikh nee na mi ngi soññee ñu gën a laxasuwaat bu baax a baax nga xam ne liggéeyu sëñ Daara Assane Ndiaye day door a commencé ci ñun kenn ku ne xam ne liggéeyu sëñ Daara amul tànk ci ginnaaw tànk ci kanam rek la am ba tax na loolu yëpp kon mu ngi koy fàttali nit ñi ndax am fàttewuñ ko sax waaye mi ngi soññeewaat ñu gën a laxasoowaat te gën a mën a ànd gën a mën a déggoo ci yu bare bare ñu ci yokkulente di ci dégg di jëlandoo di tegandoo ndax noonu la ko sunu mag ñi daan defe nee na te mag ñi ñooñu bàyyi lii te ñooñu jàngal yi li ñu def kon loola ndigal loolu kon war nañ koo mën a gën a yokk jëfe ko bu baax a baax mboolem koo xam ne jëwriñ nga rek saa bu dara amatee rek na ci ñëpp yëpp na ko ñëpp waxtaane ndax bu juumte amee ñëppay juum waaye bu jagee ñëppay jagal kon loolu itam mi ngi koy jàllale bu baax a baax bu jàllee ñu dem ci ñi nga xam ne moom la sëñ bi di sant mu di mboolem taalibe yi nga xam ne ñoo nekk fii sëñ Maam Cheikh nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax te boo xam ne am na nee na xam na fu muy commencé waaye xamul fu muy yem ndax taxawaay bi ngeen ko taxawaayu fii ci dëkk bi te sëñ Daaru Assane Ndiaye rek a tax moom wëlbati ko nag Ousmane Gueye sëñ bi nee na mi ngi lay sant bu baax a baax te di la gërëm te gis sa taxawaay bi nga taxaw ci màggal gi te yàq koo def taxaw ko te jële ko ci say waajur ndax nee na loolu ci say waajur rek ko jële nag kon noonu rek nga mën a demee ñun ñii ànd ak yow am nañ ci lu leer ndax saa buñ la woo téléphone luñ la wax da ngay daal di xalaat la ca kii nga nangu ko wala lañ la wax nga daal di ay ndax xam ne liggéey bi la loolu nag sëñ Maam Cheikh nee na mi ngi la ci ñaanal bu baax a baax te di la encouragé di la ci góor gën cee góorgóorlu te kenn ku nekk nag ñu roy ci Ousmane mii ndax Ousmane bëggul lu dul dëkk bi ndax am taalibe bi yëpp dëkk bi lañ bëgg waaye dafa am taxawaay boo xam ne da koo jaral lu ne loolu itam nag mi ngi la ciy sant nee na daal am na cant koo xam ne mi ngi koy def ci yow waaye amul kum ci def ndax bu dëkk bi mu jub see yaakaar nee na waxtaan na cee yow ci màggal gi nga ne ko bu soobee sëñ Dura lépp koy baax te nee na loolee nga ko waxoon lépp am na kon loolu itam mi ngi la ciy gën a sant te xam ne dalaloon nga xelam ni ko ñi yëpp itam dalaloon nañ xelam ba tax na day sant boo xam ne da koy commencé ci yow waaye ñëpp la ko def waaw kon Ousmane sama waxi bopp maa ngi lay ñaanal man te di la encouragé nga gën a góorgóorlu te gën a mën a jàpp te gën a xam ne fi nga taxaw noonu rek la ndax fekk nañ lu bari loo xam ne si ne ni ngay taxawi nii sa waajur noonu lañ ko taxawee ku ci commencé ku mel ne suñu bàyyi Diallo Gueye kenn ku ne xam na ni mu taxaw woon ci dëkk bi kenn ku ne xam na ne ni mu taxaw woon ci daayira bi te daayira bi dafa yàgg kon loolu itam ñu ngi la ciy encouragé bu baax a baax ànd koog suñu xalifa bii Mame Gor Gueye yàlla ko fi yàlla yàggal ndax lépp moom Touba Gueye lépp lu ñuy def naan ma doxal ca kanam yaa Baye Cheikh lépp ku ko woo téléphone sax naan la woo lépp ku ko woo téléphone danaan la wool ko sëñ bi xam nga loolu njiit loolu kilifa rek moo ko mën boo ak xolam set dong moo ko mën waaye koo xam ne si ne buñ ko waxee diw day tëb rek daal di apporté na wax leen nangam ak nangam waaye danaan déedéet woo leen diw bu ngeen ko woo lu mu leen wax loola la kon moom ci maa ngi lay sant ci loolu lool Mame Gor di la ñaanal ñu gën a wér gën a yàgg te gën ñoo jiite ba li ñu bëgg defal ko sëñ Mame Cheikh ci dëkk bii yàlla may ñu kàttan googee bañ defal ko ci barke yonent bi barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul barke sëñ Daaru Assane Ndiaye ñun daal ñoo ngi nii incha allahu rabbi lépp loo xam ne maa ngi si na bu soobee yàlla lépp luñ ci man ak luñ ci xam danañ ko ca dox danañ ko ca wax waaye bu teeloo dañ mën a sant waa Daayira ay Baay ndax Daayira ay Baay lépp lu ñu lijjanti maakaar ak ñoom guddi ak Mame Cheikh mi guddi dañ daan faraa nekk ba mu tawtee di lijjanti sëriñ ma di lijjanti maakaar bi rek kooku waa ay Baay toog nañ seen ñibbe jëm toog nañ seen ëpp toog nañu xalit jëwri dafa nekk yëpp coono yi doon dajanteel nag sëñ bi doo nga ñu ko jaral waaye du keneen sëñ bi doo nga ñu ko jaral waaye Baay nag def nañ ci pasté bu rëy rëy itam nag ndax wax dëgg yàlla bi ñu ñëwee ci wàll wii jigéen ñëpp kenn ku ne da ngaa nekk ci sa kër ñu toggal la ceeb boo xam ne ku ko mos at na ku togg ceeb fii jigéen ñi ci nekk ci seen i gan kenn amul ci lu la yàqal lenn kenn ku nekk ka nga bëgg a gis nga ko ka nga bëgg a waxtaan ko te bu fekkoon ne doon ay Baay waaw force suñu génn seen kër duñ fa xam dara ba màggal bi jaar loolu nag kon nañ leen sant te xam ne ci kër gi lañ bokk ci
dëkk bi lañ bokk seen i baay fii lañ juddoo fii lañ yaroo seen i maam fii lañ juddoo fii lañ yaroo àndoon ak Sëriñ Daara ña fa nekk ñëpp waa kër waa Daaru Njaay ñëpp Njaay lañ sant ñi sant yeneen sant yi seen maam fii lañ cosaanoo kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm sëñ bi nag yóbbante leen sant koo xam ne bi su ma demee ba def réunion toog ak ñoom di leen seen maam si waxal lépp dinaa leen ko wax ndax jëwriñ yu bari maa ngi seen numéro ci dinaa leen woo ñu def dajaloo ma wax leen lépp ñaanal ko wala leen maam seen maam si yow nga xam ne ñaanal leen bu baax a baax nañ leen gën a jàpp nag wax waa daayira bi ne fii nañ gën a jàpp waaye bàyyi bu baax a baax nañ ko jàpp ndax liggéey moom ku la koy defal rek wax dëgg yàlla war nga ko sax war nga koo gën xanaa ñu yemale ko àtte rek الشيطان الرجيم وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم mbokki julli yi mbokki taalibe yi ñoo ngi yëkkati ay kàddu ndigal yoo xam ne mi ngi tukkee ci Serigne Mame Cheikh mi kilifaam di kilifa mboolem dem Serigne Darou Assane joxoon ko muy Serigne Abdou Khadir mu wax ñu yëkkati bu kàddu yi nga xam ne moom la Serigne bi waxoon ne ñu waxal ko njaboot yi kon ñoo ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñoo ngi nuyu mbooloo bi yëpp ci turu Serigne bi muy Serigne Abdou teg ko ci loxoy seen rakk yi ñu booleel Serigne Ibrahima Ndiaye mii toog ci suñu biir waaye mu ànd ak rakkam Baye Serigne Diaw waaye tamit Serigne Mame Cheikh mi nga xam ne moo féete fii ci dëkk bi waaye tamit seen doom ji di Serigne Xaali ñu ngi leen di jottali kàddu kilifa gi muy Serigne Abdou Khadir Serigne Abdou Khadir waxoon na buñ agsee ci jamono yi nañ ko yëkkatil ay kàddu yu cantam ak ay kàddu yu ngërëmam ak ay kàddu yu ñaanam jëmale ko ci mbooleem ñi nga xam ne jàpp nañ ci bis bi waaye mu jiitu bis bi muy kàddu yoo xam ne daf koo jëmale ci mbooleem tund wi nga xam ne moo wër Daaru Njaay gii tàmbalee mu waxoon ñu wax mbooleem dëkk yi nga xam ne ñoo wër Daaru Njaay te ànd ak Daaru Njaay waxtu bu nekk lépp loo xam ne ay dëkkandoo danañ ko ànd ñu ànd ko ñoom àndinu rafet Serigne Abdou wax ne leen ne mbooleem loo xam ne yéen ñi ànd ak waa dëkk bii ci àndinu rafet bii ni ngeen ànd ak ñoom mi ngi koy yëg bu baax a baax moo tax mu ne woon nañ ko limal mbooleem dëkk yi tàmbalee ko ci Balla waaye Njare waaye tam Kër Njaay Ngunjura Kër Amar Waqi Balanguer Faas Kër Daam Kër Njuga Kër Saakoki Kër Alifaan Njaan Ngeen Sëy Kër Mbay Nuur non nee sëñ bi nee na noonu yi la ko Sëriñ Abdou ci boppam li mu war boppam ndax Sëriñ Abdou nee na fii la njëkkoon a dëkk fii moom tund wii ñoo di dëkkandoo mu wax ne mboolem dëkk yooyu yëpp ak dëkk bii di Daaru Njaay ba ca Touba ak Dakar ak bitim réew fu waay mën a nekk Sëriñ Abdou nee na mi ngi lay sant mi ngi lay gërëm ci taxawaay yi ak jëf yi ak yéene yi mi ngi leen di ñaanal yàlla suñu borom subhanahu wa taala kon mi ngi nuy ñaanal yàlla suñu borom subhanahu wa taala mbooleem loo xam ne waaye jëf na ko ji yàlla na la ko yàlla fay gën ji fay laqal ñu ko fa yàq yëgul mi ngi ñaanal itam mbooleem way daw li nga xam ne ñoo jiitu ji tàmbale bu ci Serigne Darou Assane ci Serigne Cheikhul Khadim yaa ci Serigne Darou Assane ba mbooleem ñi nga xam ne ay njabootam lañ ba agsi ci moom mi nga xam ne ak mbooleem taalibe yi nekk ci biir yëpp Serigne bi nee na mi ngi leen di ñaanal ngërëmal yàlla fuñ tëdd ci daraje bis bii nga xam ne moom lañ doon dundal bis bi itam Serigne bi wax ne bis la bu rëy boo xam ne ni ñu koy waxee rek kenn ku nekk xam na ne bis la bu am solo boo xam ne mu ne su ko woon a fi lañ moom lañ doon dundal mu bis bu màgg bis bu am solo boo xam ne bis la woon boo xam ne ñëpp xam nañ li ko waral muy bis bi nga xam ne moom la Cheikhul Khadim ñëwoon seet si woon fii taalibeem ba doonoon ab taalibe bu mu gërëm dëgaloon ko fii mu dëkkoon fi
doon fi jaamu yàlla ànd ak taalibe yi ak njaboot gi nga xam ne ñoom la fi àndoon mu yaroon leen ci yoon wi nga xam ne moom la ko Serigne Touba yaroon muy liggéey jaamu yàlla teg ko lépp ci sunu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba suñ borom dogal Seexul Xadim tukki jaar fi mu jaar fépp ba dikkaat fii ci Daaru Salaam fekk fi ku tedd gi Serigne Darou Assane wax nañ ne keroog bi ko Serigne Darou Assane gisee wax na ne am na mbégte loolu moo xam ne daan ne tey jii di tëgg dagal na ci man su ma amoon tabala danaa ko tëgg ngir gis gi mu gisante woon ak Serigne Touba ca jamono yooya ndax ku ne xam ne ne Serigne bi ñu ko fi jëlee di ko yóbbu sànki ko rek moo taxoon ñu yóbbu ko kon bis bi mu dajawaat ak kilifa yi nga xam ne ñoom la fi bàyyi woon ñoom ñëpp amoon nañ mbégte mu rëy rëy kon bis bii ca bis yooya la bokk kon ñi ngi sant yàlla bu baax biñ ko baaxee di ko defee ba agsi bii waaye cant yi Serigne bi lawal na ko ba mu yaatu lool mboolem diplomate yi nga xam ne jaar nañ fi ba àgg ci président de la république gendarmerie sapeurs-pompiers waaye dem service d'hygiène ñoom ñëpp Serigne Abdou mi ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm sous-préfet ak préfet ak maire ak mboolem banqaas yi nga xam ne député Abdoulaye Ndiaye bu Pastef moom it teew na fi ak waa Pastef yëpp Serigne bi mi ngi ñaanal ñëpp kenn ku ci nekk lii sa bëgg ci réew mi tamuy jàmm tamuy tawfeex ci waa réew mi yàlla na ko suñu borom sottal ci barke bis bi dara Cheikh Khadim waaye Serigne bi itam sant na mboolem média yi nga xam ne ñëw nañ fi te itam jàllale xibaar yi ak xew-xew bi tàmbalee ko ci Serigne Maram Diop soxna Awa Touba ak itam Mame Mbaye Dia Mbaye Ndiaye Mbadiane ñoom ñëpp ak Daaru Ndiaye TV nga xam ne mooy télé Serigne Darou Assane ñoom ñëpp fi lañ yendu jàllale mbooleem li nga xam ne xew na ci màggal gi waaye itam muy lu am solo ndax média fi doon nii kenn ku ne xam ne ne jamono da koo laaj ndax day des bu ñu xoolee communication ndax média kenn ku ne xam ne ne lu am solo la ndax boo xoolee li nga xam ne moo tàmbaloon bis bi muy 2021 buñ la ko wanaatee tey day mel ne tey jii la kon munul ñàkk lu ànd ak adduna la adduna moo toll foofu kon sëriñ bi nee na mi ngi leen di ñaanal yéen bi li ngeen bëgg ci seen liggéey yàlla na ngeen ko am nu ngeen ko bëggee te ànd ak tawfeex kon daal kaddu yu sëriñ bi kaddu yu ñaan la kaddu yu cant la kaddu yu ngërëm la waaye sant na mboolem daayira yi nga xam ne ñoo lëkkaloo tàmbalee ko ci daayira bu mag bii di jamaatu Cheikhul Hassine Cheikh Al Hassane nga xam ne programme bis bi yëpp Serigne Abdou Khadir ci boppam moo ko jëloon teg ko ci seen i loxo mu ànd ko Serigne Ibrahima Jëm mi nga xam ne moo yor kaddu kër gi ñu def ko it ni leen ko sëñ bi sante woon kon ñoom it Serigne bi jot na seen i cant ak seen i ngërëm waaye itam sof ko ci mboolem daayira yi nga xam ne ñi ngi ci biir dëkk bii tàmbalee ko ci Touba ca kanam waaye itam yeneen daayira yi nga xam ne ñoo nekk ci biir bàyyiwuñu benn xëy na bu ñu limee day yaatu waaye Serigne bi bàyyiwul benn daayira bàyyiwul benn station bàyyiwul kenn ku ci jàpp mi ngi ñaanal ñëpp tawfeex ci barkeb Cheikhul Khadim barkeb Serigne Darou Assane bis bii ñu yàgg ko fekke lool ngir ku ne xam na ne ay tawfeex rek la waaye lépp luñ ci jëf yàlla nañ ci dajee ak ngërëmal Cheikhul Khadim daje ci ngërëmal Serigne Darou Assane kon daal kaddu yooyu Serigne bi fekkente kon daal kaddu yooyu mooy kaddu yi nga xam ne moom la Serigne bi waxoon ne nañ ko jottali mbooloo mi li ci des nag mooy ñu teewlu ñun ñëpp xam ne kii fi teew tey moo fi teewal Serigne Darou Assane ndax moo mag ci sëti Serigne Darou Assane yi fi teew muy Serigne Ibrahima yi waaye itam teew ba Serigne Abdoul Khadir mi nga xam ne mooy xalifa bi teew fa itam seen mag yu baax ne Serigne Moustapha ku nekk xam na ne ak mag bu dikkee rek day am yu muy indi ci yow waaye moo doon teewe jataay bii di ko ubbi di ko tëj kon nañ ko ñaanal suñu borom subhanahu wa taala doon li ñu ko fee yàggal te doon li ñu kattanam ñu yàgg ànd ndax téye gi mu téye njaboot gi rafet na lool bëri gi démb rek Serigne Abdou Khadir sant na ko ba gërëm ko lool waaye itam Serigne Mountakha Serigne Ahmadou Mokhtar mi nga xam ne moo fi bàyyi ko ñaanaloon na ko ne ko yàlla na nga yàgg a taxawu njabootu Serigne Darou Assane moom mi nga xam ne moo fi teewaloon si Amadou Moussa yàlla na yàlla yokk ay leeram doon la ay yërmandeem kii nga xam ne moom la Daaru Jaay gépp jëmbal seen bopp yi muy Serigne Mbacke Madina te it mu mata bu sëgg yàlla na ko yàlla yàggal suñu kanam bay sëñ Cheikh Mbacke Madina yàlla na ko yàlla yàggal suñu kanam ba ñu ànd ak moom lu yàgg ba yéene yi mu di waa sëñ Darou Assane amoon
doon ko jëf ci yoon wi ñi fi des tim jëf yéen ñu toll noonu ci gannaawam te lépp Cheikh Mouhamadou Moussa sant ko gërëm ko Cheikhul Khadim gërëm ko Serigne Darou Assane gërëm ko kon loolu rek mooy kàddu yi nga xam ne moom lañ doon wax doon ko jot di xam naa di jégalu yi ndax sëñ bi waxoon na ma itam sëñ Assane bi ñoom ñi nga xam ne ñoo yor wàllu sécurité bi sosu ci dëkk bi di doomi dëkk bi seenu taxawaay ak seeni jëf sëriñ bi nee na gis na ko gërëm na ko mi ngi leen di ñaanal yàlla suñu borom subhanahu wa taala doon di seen i kattan doon di seen i wér doon di seen i wërsëg ba yéen a jigéen am ci digg sëñ Darou Assane ngeen def ci lu koy seen jot waxoon na ma itam ne naa ko santal rakkam yi wala ak mbokk mi jigéen yi nga xam ne tàmbalee ko ci seen magam ji muy soxna Boussa Ousmane ak itam soxna Njangta ak itam soxna Daba mu Ndiaye Assane ak Serigne Bintu Ibra ñoom it nee na soxna Bintu Daba waaw boo limee doon daal mais nee na ñoom ñëpp seen daayira bi indi nañ fi seen adde yi nga xam ne ci jumaa ji la jëm tey liggéeyu jumaa kenn ku nekk xam na ne du mat waxtu wu nekk am na lu ñu ci war a def kon ñu ngi leen Serigne bi nee na mi ngi leen di xamal ne niñ ko tàmbalee woon rek nañ ko daal di téye noonu jumaa ji bu mu laal suuf lépp luñ ci war a defaat nañ ko ci daal di def tey ñu bàyyi xel ci xam ne démb bii ci guddi lañ ko jox Serigne Mame Cheikh ci kanam Baye Serigne Diaw mii ay adde jaa ngi nii kon nee na juróom fukki junni la juróom fukki junni la mi ngi nii mu mel ne kon day daal di tàmbaliwaat liggéey bi nga xam ne moo nekk suñu kanam rek mu daal jëm kanam muy la am solo luy am yaakaar mooy sët Serigne Darou Assane ñoo tàmbalaat liggéey bi jëm ci kanam ndax ku ne xam ne liggéeyu jumaa du mat tey nee na dañuy daal song baar mi ba mu mel ni mu war a mel ba mu war a mel ndax noonu rek la at day doxee ndax loo tàmbaliwul jéemoo ja du àgg mukk waaye lépp luñ tàmbali te jéem ci rek suñ borom dana ko àggale kon nag yàlla ñi ngi sant itam Serigne Djili mi xëy na boo limee da ngay juum muy moom it muy xalif Serigne Abdoul Khadir mi nga xam ne mooy kilifa kër gi moom mii mu teewal fi jamono yëpp Serigne bi nee na mi ngi koy sant mi ngi koy gërëm ci ànd gi ñu ànd mboolem li nga xam ne moom lañu ànd Fall Ndiaye moom di sëtub Serigne Abdoul Khadir Ndiaye moom Serigne Darou Assane Ndiaye ak bi nee na mi ngi koy ñaanal bu yàgg ci kanamu njaboot gi ak mboolem ñi mu àndal bàyyi Serigne Abdoul Sarr mi nga xam ne mooy mag itam mi ngi ci biir mooy it lii ñuy wax ci ay ndigalam ak ay kàddoom ci lañ koy waxee ndax lépp lu ñu wax ci gërëm njabootu Serigne Ibrahima Assou mooy kilifa gi mooy joxe lépp kon ak Serigne Mara bi Serigne Abdou Fatim Mballo moom it mi ngi ci jataay bi ñun ñëpp teew nañ comme noonu ñu ko gisee woon démb ku ne xam na ne kilifa yëpp teew nañ fi kilifa yi bàkki yëpp Serigne bi nga xam ne moom la Serigne Ahmadou Mokhtar joxoon ndigal li te Serigne Cheikh mat dina jottali ko muy Serigne Bara moo jiite woon liggéey bi ànd koog Serigne Mahamadan moom Serigne Mourtala waaye Serigne Abdourahim Ndiaye Serigne Abdourahim Mbacke Serigne Mourtala ak Serigne Abdourahim Mbacke Serigne Amad ak mboolem ak Serigne Abdoulahan Mbacke Serigne Aliou ak Serigne Abdoulahan moom Serigne Abdoul Aziz ak Serigne Abo moom Serigne Abdoul Aziz ñoom ñëpp teew nañ ak mboolem kilifa yi nekk ci tund bi yëpp Serigne Falloum Serigne Abo ak Serigne Tan ñoom ñëpp kon kenn desul ku ne xam na ne démb kilifa yëpp teew nañ Serigne bi nee na mi ngi sant ñëpp ak Serigne Darou Mbacke Alaaji Mara Fallou Ndiaye ñoom ñëpp teewoon na jotaay bi kon Serigne nee na mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp kon ni ñu ko waxee rek mooy dañuy daal di teewlu taatan ndab yi taatan ko Serigne Darou Assane kii ñu fi nekkal ñun ñëpp ñu xam ne mooy Serigne Darou Assane ci jotaay bi ndax yoonu murid moo baaxoo képp koo xam ne yaa mag rek yaay wuutu kilifa ga kon ñi ngi daal di nañ daal di talal di ñaanal ko moom mii Serigne Ibrahima mii magam yi koy yónni moom Serigne Mame Cheikh mii ak seen doom yi yàlla nañu àgg te àggale yàlla bu leen dara gàllankoor yéene di ñu am ci liggéey bu seen maam ja yàlla nañ ko matale tey ànd ko mboolem taal bi yëpp ci barke Cheikh Khadim barke amiin amiin mbokk yi li mooy màggalu Touba Daaru Ndiaye Njàmbur tabarakallahu tey ñu doon ubbi li nga xam ne mooy juma ju mag gi ci ajuma ji waaye mbokk yi dañu wax ne dëkk yaa ngi koy jàppee ca néegu yàlla ba ku xool dëkk bi mbokk yi xool leen image yu dëkk bi yéen ñi nga xam ne yéen a ngi seetaan Média TV da nga xam ne fii leeru yàlla moo fi nekk ak ñaanu wàllu yu góor yàlla ndax leer na leen ne jumaa ji bâtiment bu nekk ci dëkk bi jumaa ji moo ko ëpp loo xam ne lañ ko def yaakaar naa ne kon
la sunu maam wax li ñu leen wax ne leen Serigne Darou Assane Ndiaye liggéey ak jaamu yàlla rek la doon def tey lii wane wat na ko ndax liggéey jumaa ju toll nii dama ne bari na dëkk yoo xam ne tey boo fa demee tey ah néegu yàlla ba na muy mel seeni néeg mooy ëpp doole néegu yàlla ba mais fii tey ku xool bii néegu yàlla bi moo ëpp doole lépp loo xam ne si tabaarakallaahu lu ñu liggéey la ba gis nga ci wàllu mbaar mi ak yëpp kon seen mbokk seen taalibe Mbaye Ndiaye bu Mbayar moo leen nekkaloon fii ci Daaru Ndiaye yal na yàlla defal na jàmmi àdduna ak jàmmi alaaxira xanaa ngeen partagé ko ba jullit yàlla yëpp jot ci képp ko ko partagé yal na yàlla faj sa aajo saahir ak baatin dama noonu leen ci bëccëg bi indi leen béréb yi nga xam ne Serigne Touba Khadim Rasoul jaaroon na fi jullikaay ba waaye itam ubbi lépp ñu àndoon ak sunu maam Mor Gueye mu wax leen kan mooy Serigne Darou Assane Ndiaye ak dëkk bi kon nag yal na yàlla defal na jàmmi ànd ak jàmmi alaaxira Mbadiar TV seet seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala siyaar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal kaw ca kanam